mbooloo mi ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ci kàddu nuyoo gi gën a mag muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa gu baax gi toog muy Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké Anta Niang xalifa Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Moxti Mbacké noo ngi ñaan ci barke borom Daarul Moxti barke weeru koor gi barke bisu Laylatul Qadr bi suñu borom yàggal la fi lool Mbacké dama ko wér. sëriñ bi nag mi ngi wax ni mi ngi jottali kàddu cant ak kàddu ngërëm goo xam ni mi ngi bàyyi koo ci jëmmam jëm ci sang bu tedd bi nga xam ni moo yebal mbooloo mi mu yebal tey muy Serigne Modou Kara Sylla moom Serigne Cheikh Sylla moom Serigne Mapaté Sylla diwaan yal na fi yàgg lool tànd ak wér. lii nag kenn ku ne xam na ni ndoona la lu yàgg léegi ba ñu demee ca waañ wa dañ ñoo wan ñaari cin yoo xam ni mooy cosaanul ndogu yi Serigne Mapaté tàmbali ko ci kër tub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba Serigne Touba boole ko borom Daarul Moxti bi mu ko noppee gis ñoom ñaar ñëpp ñu ànd ñibbi àjjana Serigne Cheikh Sylla diwaan mi fi des ànd koog Serigne Mouhamadou Awa Balla ko taawam bi Serigne Modou Kara àndee ak Serigne Abdou Foudo ànd koog Baye si xaddi ren nag ñu fekk bi Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ni ñii ma tudd léegi doxin wa ñu doon dox ci kër borom Daaru Moxti soppiwu ci dara doxin woowu rek lay dox Mbacké noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool. sëriñ bi mi ngi wax ni mi ngi yóbbante kàddu cant di ko teg ci loxoom sëñ Moustapha ak njaboot gi ci Serigne Modou Kara Sylla di ko wax ni sant nañ ko gërëm nañ ko ndax wala fii kat dañuy wax ni kenn ku ci ne buntu ba sa waajur daan taxaw wala sa maam fees ko dell boo ko feesul itam war nga caa taxaw ba ku ñëw fekk la fa waaye Serigne Modou Kara Sylla yemul ci taxaw ca buntu ba waaye matale na buntu ba fees na buntu ba lépp lu fa maamam daan def ak waajuram mi ngi koy def ci ëttu borom Daaru Moxti bi Serigne bi nee na xolam sedd na guyu kon nag taalibe bu fi nekk yaa war a dolli ko waat ci nooy def ba sorel xolub Serigne Modou Kara Sylla ne moom mii di kilifaam de di buntam ci kër Serigne Touba di buntam ci njabootu borom Daaru Moxti nee na xolam sedd na sant na ko gërëm na ko loolu nag taalibe bu ne moom nga xalaatoon di ko xaar ci sa kilifa rawatina ci sa sang kon nag Mbacké noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool. léegi damay wax ni ma mboolem bool yi fi nekk yëpp sëriñ bi nee na mel na ni gis na yëpp ndax nee na laataa ñu koy defar yéene jëmoo te jiitu te sëriñ Touba moom day gis yéene kon nee na gis na yéene yi mboolem lu ci waay def yàlla na ko sëriñ bi fayal moom mi tax nga di ko jëf. bis bii nag dafa doon loo xam ni li ci dolli ko dafa bari lool ndax njabootu sëriñ Mapaté Sylla foo dugg ci kër borom Daaru Moxti fekk leen fa waaye rawatina kër sëriñ Bassirou Anta Niang gi ndax njabootu boppam njabootu sëriñ Mapaté Sylla ñi ngi nii ci njabootu sëriñ bi toog sëriñ am sa ñoom a ngi nii sëriñ Bassirou mi fi jógee barki démb bokk ci njaboot gi sëriñ Bassirou mii la ñu ko tuddee kon diggante njabootu sëriñ Mapaté Sylla ak sëriñ Bassirou Anta Niang démb la woon waaye tey jii bi ñu borom Daaru Moxti nee na lépp dafa gën a dëgër lépp day gën a jëm kanam lépp day gën a ñoŋ te ñu ànd koog sëriñ Modou Kara Sylla rek kenn ku ne xam na ni itam sëriñ Modou Kara keroog bi nga xam ne sëriñ bi doon na borom Daaru Moxti pëstéefam ak taxawaayam ak bëgg-bëggu mboolem ñi nga xam ni sëriñ bi jaboote na leen ñuy seexi borom Daaru Moxti sëriñ bi daf koo def ñuy jëwri ni seexi mu taxaw ci taxawaay bu am solo doxin ci doxin bu rafet ñi ko ci ëpp ay at bari na waaye ñoom ñëpp foo ci dem dañ naan lii sëriñ bi def neex nañu loolu ndax sëriñ Modou Kara jikkoom ak meloom ak taxawaayam ak pëstéefam ci kër sëriñ Touba ak borom Daaru Moxti kon nag ñaari ngi yoo xam ne kenn mënu koo sot muy kilifa ak waajur boo màggee noo fekk mu mel ni rek sa sansa waaye yaakaar naa ñun ñi nekk ci ëttu borom Daaru Moxti war nañoo sant ci kilifa amuñu ci lu ñuy xebet duñ ci xuloo ci àll bi duñ ci xeex ci àll bi lépp dafa rafet muy Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nee na nag kon mi ngi soññi njaboot gi fi nekk nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla nañu góorgóorlu ci lëggeel Serigne Touba nañu góorgóorlu ci nangu kilifa nañu góorgóorlu ci nangoo topp suñu kilifa ndax nee na borom Daaru Moxti kat borom ëtt bu sell bii lu mu am nangoo topp Serigne Touba ko may nangoo jaamu yàlla nangoo lëggeel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon nag nee na loolu rek ca la woo ñëpp amutuk soppiku na ko Serigne Abbas waxee woon daaw Serigne Cheikh Khady daan ko waxee nee na da koy dolli dara ndax borom Daaru Moxti fi ne ba léegi te loolu rek la daan digal taalibe bi yëpp kàddu yi Serigne bi nag bu jugee day mat sëkk ci moom mat ca ka muy jëm kon lu ci manqué ci man mii ñu doxale ci diggante bi
waaye lépp solo mooy jàkkaarloog jëmm ji tedd ji ci bis bu sell bii ajuwul kenn di ñëw di wax sa aju kenn ku ne li nga bëgg te fas ko biir na ma ni borom Daaru Muxti dana la ko defal ndax nag ñi wutu borom Daaru Muxti ku ci nekk sa jagle waaye moom mi mooy Mouhamadul Basir mooy borom mbég mi te fii mu toog mboolem magam yu baax yi fi jaar yëpp ku ci ne làkk na sa ngërëm ba bërki dem bi Serigne Mountakha joxe ndigal ci màggalu Daaru Muxti dañ ndigalu Serigne Mountakha laay wéyee moo ko may mi mu am wala si noo ngi ñaan suñu borom guddal fan bi te wér cër yi faw taalibe yi topp la ndax nangu ngaa toppe kon nag kàddu yooyu rek lañu Serigne bi waxoon nañ ko jottali Serigne Moustapha tey gërëm mbokk yi yëpp tey xam ne Serigne bi rek a jaral liggéeyal ndax waq di awaa ijal lazina daamoo fii xidmati wa hablahul maraamu kenn ku ne xam na ni liggéeyal Serigne Touba jaamu yàlla gu dara mënta yàqal kon nag lii ngeen def Serigne bi nee na mi ngi leen ci gën a sant di leen ci gën a gërëm di ñaan guddi gi nga xam ni moom la ñuy dëgmal ci kanam tuuti di xayru min alfi sahri lépp loo xam ne suñu borom jaamu na ko ci yàlla suñu borom yal na la ko yàlla nangul te tasaare ko ci mboolem jur yëpp te defal ñu Serigne Bassirou Anta Niang mu yàgg ci loolu Mbàkke tànn ak wér yal nañu ko teewee déwén.